wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéenekaay xëy doo tàmbale ko Walfadjri yéenekaay Walfadjri nag la mu xëy ak ñu ne yuul na kukku nag pagam ba nag mu ngi ko ñuulal ngir wane naqar yi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy dund. yéenekaay bi nag indi na ci série de meurtre ak mobile de crime nee na gën caa tuuti diggante juillet ak août mi nag fukki bakkan ak juróom benn yoo xamante ne ci rot nañ loolee nag ci ay mbir yu doyadi nag mbir si l'intérieur ci yor kaaraange réew moo ko dal dee xamle nee na nag police ak gendarmerie dinañ ci taxaw tax geeteeru ni soccet nag fintoon yi ngir defkatu ñaawte fi ñu mën a cerne nag bu tëq seenu ko ndigg bil yéenekaay bi nee na nag am na ci ay jéego yu bëri yoo xamante ni ci jël nañ ko ngir fexe rek boo fere ne violence bi nga xamante ni mu ngi ne cobbooy ci réew mi ndax bés bu yàlla sàkk nag doo ngi dégg nit faat nañu ko fii nit faat nañu ko fële mu di mbir moo xamante ni saka tiital na lool askan wi léegi ko yéenekaay tiit bu romb foofu kay ndax ministère bi nag nee na fintoon yi nag mesure dañ ko jël Jean Baptiste Tine ci biir yéenekaay bi léegi ko nee na état bi nag dina combattre bu baax a baax li nga xamante ne mooy ñàkkum kaaraange gi ndax fintoon yi nag visibilité force de l'ordre ñu ngi koy gis fu ne nag loolee ngir xeex ñàkkum kaaraange nga xamante ni ci moo ngi ëlëm lool askan yi ñoom askan yi nag fintoon yi daanaka waruñoo tiit ndax dañoo war a xëy liggéey ñibbi seen kër tranquillement waaye ci jamono ji moom tiit dëgg la ñu dal dee def loolee tax nag ministre bi ne xeex ak ñi nga xamante ni ñoo defkatu ñaaw te fi jot na nag ndax mënatuñoo wéy rek saa su ne ñuy jël ay bakkan ci mbir yoo xamante ni ci tooyul wowul li tooy ba nar a wow tey jii la nar a leer ci assemblée nationale yéenekaay bari xëy nañ koo fasal ubbil yéenekaay bi di Le Quotidien ne assemblée nationale suppression HCCT ak CSE premier barrage la commission des lois rejette le projet plénière décisive la ko yéenekaay bi tuddee ndiki tey jii ndax ñu ngi fay xaarandi ab giita ngaas dëgg lañ fa war a xaarandi tey la lépp di leer ci assemblée nationale ci diggante ñi fare Yewwi Askan Wi parti bu Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ci ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar giita ngaas dëgg moo nar a am boo moytuwul projet de loi portant dissolution HCCT ak CSE nag yooye rejeté nañ ko yéenekaay bi ne Diomaye revers samedi te convenu aujourd'hui yéenekaay bi ne ab entrée salée boo xamante ni ci moo ngi xaar de ab yàq bu saf kaani les députés Benno Bokk Yaakaar ni ki démb ñu ngoon ca séminaire ngir xool yan pexe lañu war a mën a adopté ni ki day ji jàkkaarloo ak seeni naataango yi Ousmane Diagne au député enquête yéenekaay romb foofe ne le grand test ni ki tey ji premier grand test tey ji lañ koy xam ndax mbir moomee dina jàll ci assemblée nationale am déet lu mu ci doon ne ab giita ngaas dëgg moo fa nar a xew de ndax yéenekaay yu bëri na xëy nañu ci mbir moomee nga xamante ni ci gaayante la bëgg boobee jamono waa Benno Bokk Yaakaar ànd ci mbir mi xool nees war a def rek bu gàntal loolee nag Diomaye bëgg ci assemblée nationale ngir rek ñu jaaree fa mabbal HCCT ak CSE Doudou Wade nag wax na ci yéenekaay bi ne enquête nee na ku nekk bu gàddee nee na ku nekk nag bu dencee cëgal gu yam nag loi boobee du jàll APR nag moo ngi wote ab front bu xamante ni ngir jàkkaarloo ak pouvoir bi fi ne ndax jàpp nañu pouvoir bi fi nekk nag fam leen bëgg a yóbbu boo moytul ñax du fa sax le point actu ne revanche dëgg nag la Benno war a jël ci kaw Yewwi yéenekaay bi ne suppression CSE ak nga xamante ne ci moo di HCCT lumti jon lu nag yéenekaay bi ne Vox Populi nee na la plénière de tous les coups politiques tey rek la ñuy gis plénière boo xamante ne mos am ci assemblée nationale moo tax yéenekaay bi ne fi ñu toll nii taxaw leen xool leen nar a xew ci assemblée nationale ndax dina jàll am du jàll lum ci doon lu nekk malgré le rejet du projet de Benno yéenekaay bi ne Sonko ak Diomaye enterrent le HCCT pour créer une autre institution maanaam suul bi suli bëkkee yeneen i leexoor yoo xamante ne ci jot na am yor yéenekaay xëy na koo fasal népotisme fal say mbokk gestion bu bon marché yoo xamante ne ci dañ koo créé te amul ak libéralité yéenekaay bi ci diggante 2018 ak 2020 lu ëpp 500 millions yoo xamante ne tiré nañ ko ci compte bu AGETIP DG bi jege ñaaleem ña ko neex ak magistrat policier yéenekaay mos nañ ca mbir ma ubbil yéenekaay bi nee na DG El Hadji Malick Gueye moom dafa transformé AGETIP en Gueye Family ubbil yéenekaay bi nee na ci diggante 2018 ak 2020 52 chèques yoo xamante ne ci tiré nañ ko ci compte AGETIP boobee nag ñu versé ko lu tolloog na ci 209,80 mille nag lu mystérieux ci compte boo xamante ne fi ñu toll nii honoru lara ci engagement wu AGETIP cay mbir mi chaque jour ak leexoor yu bees mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg